bàyyi nga adduna bàyyi nga lépp si jëm adduna mat na xam ndax buñ nee bàyyi adduna rek ku ko dégg da ngay defe ne da ngay wàcc li ci adduna lépp ba dootoo ci jëfandikoo dara du noonu bàyyi adduna mooy bàyyi bànneex boo xam ne sa bànneex bakkan rek la nga seet lépp lu ciy jëriñ nga jëfandikoo ko ngir njëriñ loolee ngir yàlla ndax li ko l'islam digle lépp lu ciy lor nga wattandiku ko ndax bu fekkente ne adduna nekk na ci lekk nekk ci naan nekk ci sol yére nekk ci jëflanteeg nit ñi lekk waxtu woo xamee ne suur nga suur bu yam li ngay lekk lu mu neex neex nga xam ne li ci doon farat li nga xam ne moo leen dundal te du la lor jot nga ko ci boo continué beneen ci ba ca def adduna naka noonu nelaw boo nelawee li nga xam ne doy na liggéey yi war a tegu nga ne ah damay nelaw ba waxtu sàngam te loola du loo xam ne lu war ci sa yaram la ca tegu lépp adduna la naka waxtaan boo dee wax ba wax li nga xam ne mooy farata yi nga xam ne lu war la li ci def nga xam ne ay caaxaan bànneex waxtaan ree adduna la moo tax sëñ Tuubaa ne am na ñeenti ponk adduna bëgg àll bëgg waxtaan bëgg nelaw awalul kaam badal manam badal xul axaral manam ñeenti kii la daal yoo xam ne loo ci bëgg boo xam ne la cay nécessité weesu nga ko rek ba nga xam ne la ci def li fi la rek ak adduna dugg si na ndax adduna mënee su ko bàyyi ndax ci lañ war a wutee àllaaxira ci lañ war a wutee yàlla waaye yi nga ci xam ne dana la dimbali ci jaamu yàlla moom nécessité la farata la li nga ci xam ne dana la dimbali ci nga mën a dimbali say mbokki jullit loola dootu adduna du adduna lii adduna daay mooy loo xam ne lii puukare la ku la gis xam ne rafet nga li nga sol wala am nga dëkkuwaay bu jéggi bu mucc ay bu rafet bu ñuy soow wala am nga oto bu ñuy soow lépp loo ci xam ne lii àgg na foofu rek moom la ñu tuddee adduna kon nag li nga xam ne lépp da nga ko bëgg nag ngir lépp loo xam ne da nga ko bëgg ngir yàlla rek bokkul ci adduna loo tax sëñ Tuubaa ne axaltu min dunyaahu zaadi zil jinaan adduna ji fab naa ci li may yóbbuloo ba àjjana rek li ma ci yóbbuloo ba àjjana dong loolu laa ci jël loola nag moo dul adduna li ci def lépp kon adduna la léegi nag bàyyi adduna bi moo di da ngay jiital sa àllaaxira teg ci sa adduna nga fas yéene jibal sa adduna def ko ba mu rafet ngir namm àllaaxira jullit bi nga xam ne dafay dajale alal ngir bëgg koo fàggoo xew-xewi adduna ba du dem fi kenn du am soxla taxaw fi kenn di ko torox loolu wala di ko fenal wala nga di ko laaj mu di la doon. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di màggal ñëpp ndamoo ñëpp tiitaroo ñëpp man la Mollah Morgun seen mbokk patriote Dibo feliz nuevo año. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Todo bien? ¿Y Valencia? Sí, echo de menos. ¿Qué tal todo? Yes, sinon ñu ngi bëgg ñëpp Lange Baxaaw Babacar soxna Aïda jaar nañ la waaye Adams Miriam Sanu jaajëf waay bëgg nañ leen de bëgg bu wér donc ak titre jaajëf waay yes sinon maa ñëwaat encore di waxtaan ak yéen di éclaircir quelques lanternes après ñu continuer quoi so man sama bàyyi musique ay feeñu la du ay toog jëg rek choisir ne damay bàyyi musique quoi ay mbir la yu tegaloo ay firnde la ay mbir yi ma yàlla di wax ci lii feeñ ci ay gént ak ci ay acte yu am solo ma bañ a gëmm sama xel di déglu am lu bari li may won ni la nga yoon ba nga jëm nii ak yoon ba nga jublu mënul ànd ak musique ab magum jëmm laa yàlla ne boroom xel yi laay waxal man la ma engagé te concerné ma caay dox ci jamono ji nekk ci à fond ay firnde di tegaloo ci sama xel di ma xamal ni fa nga jëm ak fa nga bëgg a yegg mënul ànd ak musique ma décidé bàyyi loo xam ni bokk naa ci ñi ci mën Sénégal bokk naa ñi ci mën ñi mën naa taxaw sama loxo ne gisuma ku ma dàq rap Sénégal te rappeur ya samay wax duñ ko weddi amul ku ma dàq rap Sénégal amul ku ma dàq bind Sénégal bind
ku teg beat boo mën a teg loo ca teg ma teg ko ca loo ci mën a flow ma flow ko ci am naa flow lu ma rap ñu ne Mor Gën la am naa style waxuma la rap sax mais damaa defar ay rappeur jël ay rappeur defal leen musique ba rap ba bokk naa ci ña ca gën a mën te lu ma gën a mën ci àdduna rap la lu ma gën a yàlla lu ma gën a may ma gën ko mën ci àdduna rap la musique lu ma gën a xam ci àdduna rap la nu ma xamee rap xamee ma ko sama diine li ma xam ci rap xaw ma ko ci sama diine la ma gëstu ci rap gëstuwuma ko ci sama diine li ma xam ci rap xaw ma ko ci sama diine rap dama koy jàngale Sénégal bu Sénégal yëpp toogee ma jàngal leen rap jàngal leen lu ñu xamul ci rap génne leen ay mots comme ni ma doon génnee punchline next level gars yi di ŋaaka ŋat xamuñu ko ba tey ñëpp di ko wax ma taxaw ci rajo ne leen lii ngeen di wax ni man maa ko njëkk a wax Sénégal live laay def adduna bi yëpp di dégg dama ne fu lu ngay dégg tey Sénégal naan ay name dropping ay punchline ñoom daara jeeg PBS ak dañ doon rap kenn du wax tur boobu noonu dama ne maa fi njëkk a taxaw Sénégal ne punchline ne next level ne name dropping dañ ko doon def te tur bi doon ñu ko wax parce que dama ko doon gëstu man dama doon jël ay bouquin di ko gëstu di ko gis ak yeneen yoo xam ni sax ba léegi déggaguma ko fi ba léegi déggaguma ci rap bi ay mots yoo xam ne mun naa leen ko wax ba ki dem rek maa naan running mate te pourtant mosoo dégg nit boo xam ne ay ñaata running mate ñoo nekk ci game bi te mosoo dégg benn rappeur buñ ne kii running mate la jibi yaa ngi fi woon démb ak bërki démb dama ne man rap bi dama ko raw rap sénégalais bi dama ko raw bu yàgg ba may toog ak un 31 décembre ak Mamour Kassé seen kër waagu ñaay wetu gàlle ñoom waay lu mu tuddee taway bisimilah jaam hip hop mbaa jàmm nga am Mr Ken mbaa jàmm ngeen kii tur bi sax maa ngi koy bëgg a fàtte ndeysaan tem ne woon kii giri zam tem nekkoon noonu ba ma nekk ak moom 31 décembre loolu c'était en 2000 en 95 94 95 ñuy toog seen kër Mamour Kassé moom moo njëkk a def moom si boppam sax gis nga boobu ñun raw nañ rab bi kooku dafa raw rab bi ñun raw nañ rab bu ñu toog ay 94 95 kër ñoom Mamour Kassé waagu ñaay seen wetu gàlle ñoom taf noonu noonu ku naan tafa bu ñuy toog gàllem 94 95 laa la wax kër ñoom Mamour Kassé waagu ñaay Mamour di jàng clavier ñuy yore mbiskitu mu tudd mbiskitu Mauritanie teg sañu lee di rap booy boobu bu ñuy xam culture rap boobu Sénégal kenn xamu ko fa moo tax moom ci boppam taf noonu bu mu ñëwaatee naan ay di ci interlidu Mr Ken bi di fa wax ay Roughneck G-Funk Wimi Roadstar rappeur na xamuñu ko sax ñun dañ leen a romb bibliothèque un vieillard qui meurt c'est une bibliothèque qui brûle man bibliothèque gu géemu rap sénégalais bi la ñu bëri gis nga Mr Ken nu mu génnee mooy bëri yu rappeurs yi xamul woon yu 90% des rappeurs sénégalais xamul woon noonu laa yoree junni moo yoo xam ni 90% des rappeurs sénégalais xamuñu ko kon lu keneen am sañ-sañu mun a wax benn fan sa non kii gars yi rap bi da ko raw wala nangam doo ko dégg ci Malal de mukk doo ko dégg ci waa kër gi de mukk doo ko dégg ci Gaston de mukk doo ko dégg ci Alien Zik de mukk doo ko dégg ci keneen rappeur benn du la ko wax maa dàq rap Morgan doo ko njégg ci rappeur du ubbi gémmiñam wax ko maa gën a xam Morgan rappeur du ubbi gémmiñam wax ko ay Ghost Rider loolu bu ñu koy wax ban 1900 la maa ngi fàttaliku man ak Cheikh Thiam ay Ghost Rider bu may wax ay Ghost Rider après 20 ans ma toog dégg ko ay Sénégalais kii Ghost Rider la ma ne mais man lii yàlla bu yàgg laa ko waroon bàyyi dama ko dépassé ba may ñëw man ak taf noonu waagu ñaay mu dëkk papaam dëkk waagu ñaay doon dund yor ay njaga njaay ak ay car rapide yu koy dawalal taf noonu ñaay daje
waagu ñaay kër Mamour Kassé mu yor amuñu instrumental sax doon ñu ko am ay clavier la Mamour doon jàngee ay beat di def ay beat yooyu programme clavier kese ña cay rap yor sañuy mbiskitu lu mu tuddati mbiskitu Mauritanie di naan suñuy meew di rap dama ne ñun dañoo romb rap bi taf noonu nu mel ni bibliothèque rap noonu laa mel ni bibliothèque rap moo tax bu ñuy wax waxu xam-xamu rap Mr Kane dafa dem jëli taf noonu boobu man xam naa taf noonu bi yàgg parce que ñoo bokk koñ maa ngi doon jóge usine benn tali di dem waagu ñaay sama kër maam mooy kër ñoom Mamour Kassé taf noonu c'est à 2 mètres de chez Mamour Kassé di fa ñëw moom tamit ñi fay dem foofu lañ dajaloo di ab di joxante ay livre ay bouquin wu rap ay Groove Nation ay Groove ay rap yes ay ñun boobu lañ doon échangeante loolu man foofu laa gisee première fois ay XXL ay bouquin wu rap la woon foofu laa doon gisee ay next level ay punchline ay name dropping bu may yóbbu loolu noonu bu ma koy yóbbu di ko wax ay samay ay élément tey ñu mel ni ay Mbàkke bu ma naan doon next level billaahi mi ne luy loolu man bu may ñëw taxaw mës naa ko wax ak Simon ne ko man Sénégal bu ñuy wax next level name dropping comme nu taf noonu woon wax ruuf nekk ji fënk bu mu ko fi waxee gars yi xamuñu ko woon man boobu jamono boobu maa ngi wax man maa ngi wër ci Sénégal bi naan leen next level name dropping premier mot bu benn jour Souleymane tam newoon Walfadjri tam doon animé Jules dama xamatuma lu mu tudd sax doon animé rap invité Gaston mooy démb laa moor lu may rey du gën ne ko ban style nga def fii nii nice na Gaston ne ko non ay next level laa def mu ne ko non du next level de name dropping la boobu dafa jaar ci man mi ngi nekkoon animateur Jules benn boy Tamba bu maamoon mi ngi nekkoon animateur léegi sax bàyyi na affaire musique bi foog naa moom tam gisuma ko ci Jules ne ko name dropping la ci Walfadjri boobu Gaston mi ngi daf ko ci surprendre sax mi ngi def nii parce que c'était la première fois boobu Jules dafa jaar ci man ñi waxtaan ma xamal ko ni xoolal lu mu def gas sama copain lu mu def nii lii la ñu woowee name dropping barke alxuraan loolu yàgg na rap sénégalais laa gën a xam musique rap laa gën a xam sama diine man rap laa gën a xam que sama diine topp naa rap ba rap envoûté ma ba lu ma xam ci rap xaw ma ko ci sama diine lu ma mën ci rap mënuma ko ci sama diine la may def ci rap temps bu may consacré ci rap defuma ko ci sama diine rap envoûté ma may yor ay angaaru kaye angaaru livre angaaru xam-xamu rap di wër ak moom nekk benn xam-xam bibliothèque ambulant dëkk kër ku nekk déggoo ma ne la animation yi nga xam ne mala doon na ko def 2STV man maa doon préparé question yi ba mu jëlee Iba di ko invité Iba toog dan tasaare xaalis ba question yi maa ko doon préparé samay question la yu jógee sama xel Jules bu PBS question yi mu ko doon posé maa ko préparé ba mu di ko wax ay waxu mbirum fecc man maa ko préparé ba mu koy wax ba muy invité waa ji lu mu tuddati Matar non kii Matador question yi maa ko préparé parce que xam nañ ma ni ma mel ci rap ak na ma mënee rap ak na ma bëggee rap ak na ma maîtriser rap dama ko bàyyi la main ci kaw loxo ci kaw dama ko bàyyi ak loxo ci kaw mën ko aay ci forox ci maîtriser ko doon ci bibliothèque te ba ma koy xam boobu internet sax kenn doonu ko waxtaane ba ma koy xam internet baa doolo munu ko am Sénégal man ba may maîtriser rap boobu noonu baa doola yi doo xamuñu fu nan la ñuy amee internet boobu ñu am alal kese ñooy mën a jëfandikoo internet Sénégal comme na meloon ci portable ñu amoon alal kese ñoo ko doon am wala ñi seen mag yi ne woon kaaw di leen ko yónnee wala dara mais portable tey la fi yomb donc ñun ba ñuy gëstu boobu internet amuloon ay bouquin ñoo fi amoon ku amuloon bouquin yooyu doo ko kii dañ doon yeewu suba ba guddi di wëri bouquin yi di ko jëndi boo ñëwee da nga fay fekk benn CD ci biir
nga fekk fa benn poster ci biir buñ koy jënd loolu c'était te dañ doon cotiser pour mun ko jënd pour mun ko lire comme man lecture dafa ma mus a neex ci laa doon gisee ay next level ay punchline ay punch style ay name dropping ay running mate et cetera ay des centaines de milliers de mots ay punch style man rap dama topp sama diine benn moment ma ne waa mais man temps ba may jox sama rap ba maîtriser rap bi xaw ma ko sama diine temps ba may jox rap ba maîtriser ko man xamee ma ko sama diine temps ba may jox musique bi dama ciy faat ay waxtu topp musique bi maa ngay faat samay waxtu ba ma ñëwee sonn des fois ma julli des fois du ma julli def vraiment ma jël benn moment ne nag dama bëgg a concentré wu ci sama diine dama bëgg a gëstu sama diine na ma xamee rab ba ma xamee ko sama diine ndax kat diine moo dëgg te mooy mujj ma jël sama temps nag consacré ko waa léegi man am naa droit consacré wu ci sama diine nekk ci sama diine yàlla won ma yoon bi yàlla leeral ma yoon yàlla di ma won dama boo bëggee yegsi ci man da ngay bàyyi musique bi mais loolu yàlla moo ma ko déey dofu ma jinda jàpp ma yàlla moo ne ma boo bëggee yegsi ci man man pureté moo yegsi ci man pureté ci xol ci xel ci jëmm ci lépp man yàlla lumière laa boo xam ne pureté mooy mun a ñëw ci man lépp lu rax leneen bokkul ci man te du yegsi ci man xamal ma ko man ma ne ma bàyyi musique bi bu may bàyyi musique bi te bu ma rek bàyyi musique bi j'ai appelé mes parents j'ai parlé avec mes parents ils ont réitéré leur même propos que waroo musique yàgg nañ la Mouhamed yàgg nañ la tere musique muy sam papa wax ak moom mu xamal ma ni yàgg naa la tere musique musuma bëgg musique bu ngay def musuma ko bëgg musuma neex musuma la déglu bu ma la juree ba léegi musoo musique ba ma déglu merci Kosi yéen vous êtes reconnaissant au moins am na ñoo xam nag moom peut-être bu ma bàyyee dinañ reconnaissant dinañ commencé génn naan la ma xam moo laa moo ma ko jàngal wala moo laa moo xam moo tax ma xam rap wala nangam ak nangam mais loolu moom du gaaw ci rappeur boobu ingratitude ci rappeur la fekk baax hypocrisie ci rappeur la fekk baax soxor ci rappeur la fekk baax le moi man ngandul man boobu noonu yàlla naan man ci rappeur la fekk baax wanewu ngandlu donc bari na li nga xam ni lu ñu war a defar la man nag en ce qui me concerne ba may wax ak samay waajur tam ñoom dañ ma xamal ni lii lañ la mus a wax musique bi bàyyi ko bàyyil musique bi ba ma waxee ñi nga xam ne ñoom tam ñooy samay kilifa au delà de samay kilifa yi ay waajur ak keneen samay kilifa spirituel ba ma waxee ak ñoom tamit dañ maa xamal ne boo ko mënee bàyyi mooy li gën ci yow mais ma bàyyi ko c'est tout yàlla won ma xamal ma may nalaw mu may koy won may nalaw bi yow mu ma koy won may fanaanee julli tëdd jarax affaire ba ñëw bàyyi la ngay def nga gis ay démons yi ma attaqué du ma bàyyi loo affaire bi mais sa waa ji ma bàyyi ko c'est tout man j'ai pas de compte à rendre à qui que ce soit à personne maa ko doon def yàlla xamal ma ne bàyyi lii boo ma bëggee jege ma bàyyi ko waxuñu ma bàyyil révolution bi waxuñu ma bàyyil patriotisme bi waxuñu ma bàyyil bëgg sa réew ca la feeñu ci man bi ma xamal ni lu nga ma war a bàyyi mooy musique bi bàyyi naa ko léegi nag maa ngi ci révolution bi maa ngi ci activisme bi loolu de terewuñ ma ko ndax bëgg sa réew moom terewuñ ma ko waaye musique bi daal moom yàlla daf ma ko tere man yàlla daf ma ko tere samay waajur tere nañ ma ko samay kilifa tere nañ ma ko samay kilifa diine samay waajur tam di samay kilifa tere nañ ma musique bi bàyyi naa musique bi loolu wutuma ci kum neex ak kum naqari man je m'en moque après bu amee ñenn ñuy taxaw non kii rab bi da koo raw kii rab bi barke alxuraan maa raw rab bi jiiñ naa ko ci daraje Seydina Muhammad ba rab bi nii rab Sénégal gi ngeen di wax maa ko raw te bés boo leen soxlaatee xam-xam ñëw leen ma xamalaat leen lu leen seen rappeurs yi xamalul man maa leen ko wax maa ngi nii ci net bi yéen a ngi ci net bi loo leen xamul ci rab bi laa leen wax
comme ni nit yi ne di gëstoo alxuraan ba naan loo xamul ci alxuraan boo ma laajee ma wax la wallahi billahi lu waay xamul ci rab bi maa ngi ama internet a ngi nii sama internet baa ngi nii Facebook a ngi nii WhatsApp a ngi nii laaj ma loo xamul ci rab boo ma laajee ma tontu la ko amul lu ma xamul ci rab amul lu ma mënul ci rab nag lu ma mënul ci rab jinne rab laa jinne man damaa raw rab ba di wéy merci beaucoup Kunta Kinte merci beaucoup Stéphane merci vraiment da ngeen a baax rek da ngeen a baax da ngeen a gore quoi lu fees ci xolu rappeurs yi moo newul ci yéen mooy iñaan mooy coxorte mooy bon mooy pureté bu des ci seen xol yi moo tax dañuy rëbb ba xëy rek dee ñu suul leen ñu leen di ñaana bu ñu leen ñaanal yàlla du leen maara day taali parce que seen xol yi rafetut seen xol yi baaxut yéen xol yi yàlla da ko sori leeg islam da ko sori leeg diine ñu gëlëm réer toog fu ñu toog nag na non gaayen bul wax lii non bul wax rab bi bàyyil rab non rab baax na nga gis ñu taxaw ne sax dañuy défendre musique rab bi te ñu xam ni rab boobu noonu moo am saaga ndey moo am ŋàññante moo am soxorante yi moo am hypocrisie lépp ci rab sénégalais bi mi nga ci moo am warante moo am trahison moo am agression xeex seen biir ay nit lépp ci rab bi la ne amul lan la ca ne lu yàlla santaane te ñoom xam nañ ko dofuñu mais nax sa bopp nag moom dof la di doflu ak doflu di jéem a réeral sa xel kooku moom ñoom lañ koy wax mais du man na ca rab ba xam la fa rab la rab am man mi na ca rab ba xam rab jikko yu bon yoom lay jox coxorte ba mu lay jox rappeur mooy taxaw wax la léegi ne jigéen bàyyil doomu jàmbur nangam léegi dem tëddee doomu jàmbur ñaata rappeur ban rappeur moo ma ne moom lu may def dafa licite sama musique dafa licite samay jëf dafa licite la may def dafa licite na la ko benn rappeur ñëw taxaw wax bu ciy teg kaamil di takk na la benn rappeur ci ñoom ne la man la may def dafa licite man du ma njaaloo du ma fen du ma sàcc du ma laal yëfu jàmbur man musique di ko jaay musique bi di ko jaay rek loolu lu ñu war a wax la man je ne suis pas là pour dénigrer la musique ku bëgg defal musique ba abadan bay boo dee sax nañ la tegal musique yow la engagé boo dee nañ la tegal musique ce jour dëj nañ la tegal musique commerçant bi jaay bu dee mun nañ fa jaay menuisier buy daaj bois bu dee mun nañ fa daaj bois waaye yow la ngay def bëggoo caa dee ndax boo dee buñ la tegalee musique laa la wax foofu yëpp takkar naa si foofu yëpp tàkk la nga nekk di ko def yow xam nga ko Demba respect vraiment des gars yoo xam ne ñoom yàgg nañ fekke démb quoi man ca la ma nekk fayit naa ko ba doon ca ña mën ak ña ca gën a xam ak ña ca gën a maîtriser bàyyi loo gën a mën nag neexul bàyyi loo gën a maîtriser neexul kon xam ngeen ni loolu mooy jihaadul nafs mooy bàyyi sa bànneexu bakkan loo gën a mën loo gën a bëgg rab laa gën a mën rab laa gën a bëgg rab laa gën a xam ci lu yàlla sàkk ci lu am ci àdduna rab laa gën a xam lépp lu yàlla bind lu am ci àdduna rab laa ci gën a xam rab laa ci gën a mën rab laa ci gën a maîtriser te rab laa ci gën a def moo yàq sama jàng moom lépp moom ma ko xañ waaye lépp la ma ci am tamit c'est grâce au rab waaye moment ba ma toppee rab ba ma diine gaa ngi fi man dama doon faat waxtu ndax rab topp ay mbir nekk ci safaan nekk ci saayir muy rab bi musique bi mais bàyyi naa ko parce que yàlla moo ma xamal ni bàyyi lii boo ma bëggee jege bu dee yaa ngi dox ci tànk yi bëgg ma jege man yàlla moo ma xamal man ne naa bàyyi musique bi du benn nit nag yàlla moo ma xamal ma yëgal ko samay waajur yëgal ko samay kilifa ñëpp approuvé ni da bàyyi lii ma bàyyi ko bàyyi naa lu ma gën a mën bàyyi naa lu ma gën a maîtriser bàyyi naa lu ma gën a xam kenn ëpp ma ci knowledge laa la wax ci rap kuy rappeur ku yàlla sàkk muy rappeur sénégalais kenn ëpp ma ci knowledge kenn ëpp dàqu ma ci bind kenn ëpp ma ci flow sama flow maa ko moomal sama bopp da ngay wër àdduna ba mu daj du amul kenn ku may déglu ne dafa nuro comme bu Morgan wala Morgan kii la ko sàccee
waaw Mister Zou diine gee tax mu bàyyi moom tamit Mister Zou moom diine gee tax mu bàyyi waaw dafa gën a sóobu ci diine ak ci liggéeyal yàlla jeex na liggéeyal yàlla dafa sóobu ci liggéeyal yàlla moom moo xam nag lu ko ca kii moom moo xam lan mooy ay exemple am mais moom dafa sóobu ci yoonu yàlla gis ne moom dafa war a bàyyi musique mu bàyyi musique ab taalibe la taalibe sëñ Bamba la ku gëm sëñ Bamba ku bëgg sëñ Bamba ku dox ci yoonu sëñ Bamba koo xam ne day fanaanee déglu ay sikar fanaanee déglu ay xasaayit moom moo dem ba gisal boppam bàyyi man nag ça fait pas mal de temps je me suis concentré et consacré presque tout mon temps ci gëstu yàlla ci dox jëm ca yàlla ñamay xamal gauche droite ci sama nopp ci samay nalaw ci sama yeewu ci sama dox di gis bàyyil lii bàyyil musique bi ba ma demee lu bari ay firnde laaj ko ay ñu mag ay kilifa yoo xam ne ni mooy li ngay def musique googu ngay def lañ la nga bàyyi ko ba ma ko waxee samay waajur ils n'ont pas hésité ils m'ont dit que sama papa lu ma wax musuma la déglu musuma la jéem a déglu dama la yàgg a wax bàyyil musique bi c'est mon choix c'est un bon choix quand même moo ko bu ma passé sama yaay ne ma loolu la yàgg a wax bugguñu musique ba ngay def bàyyil musique bi ma wax samay kilifa diine gi ñi nga xam ne ñoom won nañ ma yoon xamal nañ ma bàyyi na la ma bàyyi nag moom laa gën a bëgg moom laa gën a mën moom laa gën a xam musique bi ma bàyyi moom laa gën a mën moom laa gën a bëgg moom laa gën a xam donc jihaadul nafsi laa def bàyyi naa lu mu bëgg lu mu mën te xam ko te maîtriser ko malgré loolu nag am na sama benn copain mu ne ma waaw mais musique boobu sax am na ñu mu yee wala ñu mu xamal ma ne ko ñu mu yee ñoo perte ñu mu yee am na fu gën a leer foo xam ne amul fen amu fa lépp dëgg la xam nga musique am na fen rax na soxor rax na nangam iñaan rax na nang mais am na foo xam ni boo fa demee dafa set wecc sell xam-xam yépp xam-xam la bu dee julli ji mais sa waa ji ngay wër xam-xam ngay wër lu la yee ngay xaari musique ne sa waay da ngay damal dégg alxuraan bi la pour lan la xuraan bi pour lan la li nga xam ni ñu ne diine gi mooy li nga xam ni du dépassé mukk jamono boo toll boo gëstoo mu wax la fa ne jamono bu ñëwul ak bu ñëw ak bu passé waaw mais lan laay toog di xaar un rappeur pour mu yeem wala pour mu yedd ma te yàlla bind li nga xam ne moo bàyyu rappeur bi sax yàllaa ko sàkk yàlla bind ab livre am kan moo gën a mun a wax yàlla dëgg kan moo gën a mun a maîtriser yàlla di wax yàlla dëgg kan wax leen ma waaye sama waa ji yow musique bi ngay def pourtant yaa ngi ci doon yeete ñama doon yee ñoo nalaw ñama doon yedd nalaw ndax am na man fa ma koy jëlee am na ñeneen ña fa nekk dama ne boo buggee lu la yee damal déglu ci parole de Dieu boo buggee lu la yedd damal déglu parole de Dieu bul xaar lamtoor sama doom day bul xaar Mollah Morgun da ngaa perte dama ne sëñ Bamba wax na bind na bàyyi fi El Hadj Malick bind na bàyyi fi Maodo Malick Sy bind na bàyyi fi Baye Niass bind na bàyyi fi et cetera Limaamu Laay bind na bàyyi fi le prophète bàyyi na fi junni hadis yàlla bàyyi fi ay sóoraat nga war a dem lijjanti jiko nga naan ay man xaaral man Morgun moo ma yee man kii moom moo ma yee sax waaye yaa perte yaa bëgg saayir yeewuñu fi kenn sax ñun loolu sax ay waxi fen la rek ay waxi fen la amul kenn ku fi benn rab yeewu fi xoolal seen jikko yi nañ meloon lañ mel rappeur yi sax ñoom la ñuy def yeewu leen bay yeewaate rappeur bi moo lay rabal léegi saaga papay jàmbur saaga yaay jàmbur dem tëddee jigéen rappeur boobu noonu ngay ñëw teg sans jàmbur mu soxor iñaan xol bu bon ne noo baaxul ba ma génnee sama sang bu mujj bi mais ñëpp unanimité ñëpp dañ ne nice na am na rappeur yoo xam ne ñoom ba ma leen laalee seen ñu leen wër lépp la waaye xamul dara baaxul rab bi da ko raw gis nga soxorte ñoom seen bopp rab bu ñuy def sax defarul seen xol yi setalul seen xol yi hypocrite la leen def 80% des rappeurs sont des hypocrites soxor iñaan hypocrite duñ partagé lamtoor day def benn sound bu nice sound laa la wax sound musicalement nice nga partagé nga gis junni rapport daw bañ ko partagé lu tax iñaan soxor
booy wër ku soxor jàppal rappeur hypocrite jàppal rappeur ku iñaan jàppal rappeur ku triant jàppal rappeur nan lañ mën a taxawee bëgg a défendre ne seen musique boobu noonu musique bi xaraamul baax na yàlla moo ko accepté yàlla na bàyyi leen fen yi waay bàyyi leen caaxaan yi waay yéen boo leen bëggee foo ngeen foo dee leen ci caaxaan ga dee leen ci foo ga yéen la engagé mais bu leen jéem a xool nu ngeen koy jéem a défendre pour jéem ko yàlla foowul foolewul yàlla caaxaanul caaxaanlewul yàlla yóbbul benn nit ne kaay fecc fii kaay tàccu kaay ñu tëb di dal ku ko def sa bànneexu bakkan nga ko defee assumé ne sa bànneexu bakkan nga ko defee man mii ma ko doon def dama ko doon def ndax sama bànneexu bakkan man mii bu ko doon def dama ko doon def ndax sama bëgg-bëgg dafa ma neex mu bëgg ko lu ma ko ciy gëstoo du ma ko gëstoo sax sama diine la ma cay def ci temps du ma ko def sax si sama diine la ma cay nekk consacré ko di ko jéem a gëstu am xam-xam gi jóg xaw ma ko sax sama diine sincèrement ma xool xam ne lii mi ngi may perteloo yàlla di ma won ay mbir ne lii kat lii boo ma bëggee jege bàyyi lii bàyyi naa ko man yàlla moo ma leen gënal yàlla moo ma leen gënal bàyyi naa ko junni texte bàyyi naa ko junni sound yu ma enregistré ba pare bàyyi naa ko junni beat bàyyi naa ko junni relation yu ma xam ci musique waaw bàyyi naa ko hypocrisie bi bàyyi naa ko soxorte bi bàyyi naa ko ñuul xol yi bàyyi naa ko iñaan yi yu dul partagé yuy daw yuy moytu yuy nëbbatu yu buggul duñ nangu dëgg Gaston sama doomu ndey la mus nañ dugg ci clash démb laa moor lu may rey du gën ñaata laa doon sa kilifa nga doon sama caat bi gën gars yi ñëw laaj ko waa kër gi ñu ne non ay rab bi baaxul du dara ñu ñëw laaj ma ko ma def contraire ma ne non dope man that's dope that's hip hop kaa ne mais gën waaye looy def ni kayen ma ne man rab dina ma dugal ci fen dina ma dugal ci soxor rab bi sound bi nice sound bi top lu tax ma war a taxaw fii di fen di gëmloo gars yi que sound bi baaxul rappeur moo gën a soxor fii rappeur xol bu ñuul la yor jegewul sax yàlla rappeur sénégalais dañoo soxor duñ partager sa sound dañ lay moytu ay mécréant lañ yàlla boo am problème ak kenn nga gis comme ay dëmm nga gis ñii di matt fii di ëf ñii dem ànd ak kële ñii dem c'est toujours pareil au même du pareil au même rappeur man maa la wax jikko rappeur yàlla boo jàppanteeg Jibril wala nga jàppanteeg keneen nga gis ay vrai dëmm rappeur nga gis kii ànd ak kii xeex kële kee ne man yow laa àndal affaire gang affaire clan waaye sama waa ji booy sama waa ji bàyyi leen caaxaan waaye man je ne suis même pas là ku rabal ku xam yàlla maîtriser ko jàpp yàlla parce que Sénégal moom am na lépp nga gis ku taxaw ne moom dafa maîtriser yàlla xam na yàlla am ñuy taxaw ne moom yàlla Sénégal tànk maa ngi fi kenn du dugg safara kii ñëw taxaw fii ne xool man am naa foofu moom xam nga yàlla moom yàlla ak sénégalais nañ ko def moom ku ci nekk ak na nga toll ak fa nga toll ñii ne nañ dañoo xam yàlla ñee nañ maîtriser nañ ko ñee dañ ko téye di ko manipuler nu mu leen neexee ñee ne nañ ñoom tànk ñi ngi fi képp ku dee Sénégal àjjana nga jëm ñee ne nañ ñoom seen époque bu ko fekkee doo faatu wala boo faatoo nangam c'est que Sénégal ñoo nekk ci ay benn monde boo xam ni noonu la amee ay rappeurs yoo xam ne tamit comme genre ñoom sama copain Billy ñoom dañoo maîtriser yàlla ñoom dañoo dem ba nga xam ne yàlla dañ ko téye ko ci fondement bi téye ko ci chaise am di ko manipuler di ko defee nu mu leen neexee ñoom nag mun nañ rab Billy moom am na pouvoir boobu mais man amul pouvoir boobu Billy gis na ci yàlla ba am pouvoir boobu amul pouvoir boobu waaw te rappeur ak a gaaw ci arab yi merci Biril rappeur moo gën a soxor te yàkkamti nga faatu ba mu ne arab yi ñaata ñoo fi saaga Pakoti ñaata ñoo fi ŋàññi Pakoti dee ñaataa jóg ci la fataa sax doon jóg di xuloog ñoom naan lay yéen laa gis ngeen di arab yi Pakoti moo booy wër dëmm rek jàppal rappeur yéen laa gis ngeen di arab yi Pakoti et kii kan la ñu nga gis la ñu rappeur yi la ay vrai dëmm lañ soxor ku gën a soxor rappeur la ku gën a iñaan rappeur la ku gën a ñuul xol rappeur la ku gën a hypocrite ku yàlla sàkk rappeur la yàgg naa ko wax seen xol diine newu ca dara jegewu fa diine moo jegewul ci seen xol yi dañ lëppal di julle ko jàpp ku dàq mystique tam rappeur la ku dàq mystique rappeurs yi mystique rek lañ mën mystique rek lañ bëgg gëm sëriñ rappeur de waaye man ma nekk ci benn groupe dañ maa ben comme ku nekk équipe nationale ben laa la wax di ma sang lu nekk takkal nañ ma ko man ci rap laa xamee ay affaire sëriñtu ci affaire rap laa xamee ay affaire takk
fii takk fii sangu diwu naan xoot la ci géej fu lu ne def nag yéeg ci kaw janj ñu sotti la fa ndox sangoo dugub lu ne billaahi ci rab laa ko commencé ñu may ci affaire mystique xam mystique ci rab laa xamee mystique ci rab musique lu gën a naafeqe lu gën a nekk lu pouvoir bu ñuul ci rab la lu gën a gëm lu ñuul ku nekk ngi bëgg a siiw ku nekk ngi bëgg a nekk ci kaw jaral na lu ne wuti pouvoir yu ñuul wuti ay rey bëy bu ñuul wala nga ñëw jël sax xolal nandal bëy bu ñuul ba mu nand ci ay affaire nga suul ko te deew lu nekk mi ngi ci rab bi ma xamal leen ko tey rab sénégalais bi comme làmb ki moo raw làmb sax booy yi sax même seen concours booy yi da ngay gis booy yi di sotti saafara c'est pas billahi wallahi di sotti saafara di tëb ci ay miir mi ngi ci rab bi après bi ñu bëgg fi nekk ni jéemu sóob saale rappeur bu ci ne yaa ngi xaar ku dee pour nga rest in peace ko rappeur boo ci gis mi ngi xaar ku dee non quand je parle pas de l'unanimité amul je parle de la majeure partie musuma ne 100% je te dis 90% 90% am na ñi nga xam ni ñi ngi tantewu ci yoon bu baax dama ne ñay tantewu ci yoon bu baax ñu bari sax dañoo bàyyi sax rab ba gis nga rab yàlla dafa pur yàlla boo nekkee ci ay mbiram di ci dox lépp lu rax lu amul pureté da nga koy bàyyi non dama bëgg a expliquer quoi ni yoon bi ñu ne man di dama mën sa critiquer c'est pas la première fois c'est pas parce que dama bàyyi rek moo tax man yàgg dama ci sama live yàgg naa wax ni rappeurs dañ hypocrite yàgg naa wax ni rappeurs yi dañ soxor yàgg naa wax ni rappeurs dañ iñaan dañ mën a fen yooyu yàgg naa ko wax c'est pas xaaruma ci sama live bii nii pour wax quoi non dama ko yàgg wax man damay nekk ci mouvement boo xam ne la fa ne dama koy wax c'est pas parce que dafa fa nekk ñu def ma hypocrite je veux pas être un hypocrite c'est pas à travers le rap que je dois être un hypocrite je suis quelqu'un boo xam ne l'un des rares rappeurs buy taxaw ne rap dafa bëri hypocrisie rap dafa bëri soxor dafa bëri iñaan man la lépp lu rappeur ragal man maa koy wax rappeur laa boo xam ni amul benn rappeur sénégalais bu mel ni man bu am fitu di wax ni may waxee di am fitu di jàmb ci baaraam Bouks bu mu fi jàppante ay cap de sës gars yi di jéem a créer man maa départagé maa ñëw ne la bu la ñu fontoo Bouks du moroomu kii dégg nga lañ leen bëgg a expliquer du moroomu kii fan sax Bouks la woon Bouks lu mu def ci musique ak lu mu def ci rap depuis bi nga xamee depuis lu mu tuddati groupe am ba avant kii bi lu mu tudd beneen diwaan Bouks bu muy rap beneen diwaan ba naan ay kóoni ma fekk ko cosaan tóoj ko tungoom ko teg ko fii mu defoon karaw gu bëri dugal fii koom boobu xamuñu woon luy fukkeen kuk bu leen ñu fontoo man rek maa ko def amul beneen rappeur bu ko def wax la rappeur yee gën a hypocrite dàq mën a fen di nëbbatu ay dëmm kenn du ci wax dëgg nag doo tax kenn du taxaw ne lii moo am man maa taxaw buur ba Bouks ak gars yi di ko jéem a créer man leen bu leen fontoo nit yi laa leen wax bàyyi leen sa affaire hypocrite yi xam ngeen ni kii baayu kii la Bouks baayu kii la mu ñëkk ñëw jël sama baaraam duut baaraam booy fukkeen ko ma xool ba xam lan moo ci am dox samay soxla tous rien nada foofu la wax ji ne mu karaj boobu nga gëj a déggee wax boobu ci la affaire ba jeex man maa leen départagé man doo xaaro ban rapport moo ko def allez demander quel rappeur a pu partager Bouks seen kumpa ak fukkeen kuk booy yi doon jéem a foq-foqalu ak wëyu-wëyloo ko bandi te duñ ŋeeñ man maa ko def bu mbirum góor jigéen bi taxawee fii Wally Seck sol tisatam ban rappeur ngeen fi gis mu génn ban rappeur wax leen ma man maa ko angu man lépp li nga xam ni jaarul yoon man muy ci rab bi muy feneen man maa ko yanu amul lu ma ciy tiit amul lu ma ciy ragal man boo bëggee am dëgg Sidi Talla bëgg a dégg dëgg daf may laaj du laaj ba booy bi xam ne du laaj yeneen rappeurs yi parce que xam na ni dañoo hypocrite dañoo soxor duñu wax dëgg dañoo iñaan ba ci sa frère boo bokkal sax da ngay gis mu lay iñaane di la soxoree ci rab la am nag ci rab moytul rab bu ma ko defee wax góor jigéen bi taxaw yannu xeex ba à part imam man maa caay rappeur boo ko doon def Lam Toro respect à lui def sound spécial ne maa ngi soutenir le combat de Mollah Morgun Lam Toro boo bëggee dëgg ci rappeur laa la wax laaj ma man Mollah Morgun
la ma sañ a wax ci rap kenn sañu ko wax ci rappeur la ma sañ a wax ci liy xew Sénégal yenn yu bëri ma sañ ko di taxaw jël sama engagement jàkkaarloo kooku noonu xeex ko wax ko amul benn rappeur bu ko ñi may def Sénégal parce que dañuy mir la lambaatu c'est ce moment là sax gars yi di doon critiquer Nit Doff naa Nit Doff lu tax waxoo ci nangam keneen ak keneen ku ne mais man Mollah Morgun lu tax waxoo ci doo ko dégg parce que amul lenn loo xam ne c'est intouchable devant mes yeux amul lenn loo xam ne dina taxaw devant mes yeux ma koy tiit wala ma koy ragal a wax lu am damay taxaw jaar ci dëgg bi wax la ca yàlla wax dëgg jë nga bëgg ma nga bañ ma I don't care léegi nag man sama choix man la engagé man la concerné mais du ma tee bañ a wax de la may waxee ci Macky Sall da ko waxee ci Abdou Diouf di ko wax Abdoulaye Wade di ko waxee Senghor di ko waxee keneen ak keneen noonu laay waxee rab bi de si suñu société la bokk ay jeunes ñoo ci nekk ay nit yu bëri yàqule nañ ci ña ca sànkule ñoo ëpp fuuf ña ca sànkule rap sénégalais da ngay tudd rap sénégalais ñan ñoo ci tekki gars yi di la citer 4 personnes 5 personnes ci ay nit yoo xam ne mat na ñaata rap boo xam ne amul industrie rap bu bëri problème rap bu bëri coxorte rap bu bëri iñaanante rap bu bëri hypocrisie rap boo xam ni ñu ca tekki ñu soi-disant tekki dañ leen di wàññi ci baaraam après gars yi bëgg a nekk ne c'est un mouvement boo xam ni dëgg moo ko tax a jóg ñoom ci seen biir sax duñ waxante dëgg mouvement boo xam dañ naan ñoom dëgg moo leen tax a jóg ñoom ci seen biir duñ waxante dëgg ñoom seen biir dunduñu dëgg ñoom seen biir duñ dox dëgg mais ça pose problème mooy lu ma kenn wax mais man mënu ma comprendre le rappeur bi moom mooy saaga di attaqué waate mais rappeur benn bëggul ko attaqué rappeur moo daq attaqué waate dina attaqué bàyyi jàmbur attaqué yaayi jàmbur saaga mais rappeur a gën a ragal ku ko attaqué ak a bañ ku ko attaqué rappeur loolu luñ koy wooyee hypocrisie lañ koy wooyee rappeur gën a mun a ŋàññaate ak a bañ ku ko ŋàññi dëgg daal dafa am solo mooy lu Billy di wax rappeur gën a mën a way mooy lu ma wax moo gën a mën a way ay jigéen sàmmal sa ndaw mais moo dàq tëddeewaate ñaata rappeur ñoo fi way ay jigéen sàmmal sa ndaw dañoo mujjee biiral sàmmal sa ndaw dañoo mujjee biiral ñaata ñoo xam ne yëpp amoon nañ ay son yoo xam ne ci jigéen ñoon ñoo feeñ le mais am na ñu bëri ñoo feeñ le am na ñu bëri ñooy woy ay jigéen te ñoo dàq tëddee waate buñ leen wàññilee lu ñu tëddee ci ay jigéen kenn xamul lu mu toll sa waaye dëgg mooy mujj dëgg moo am solo ak képp ku ko mën a def ak képp ku ca mën a yëngu ak képp ku ca mën a ne ñun ñii ñëpp xam nañ ni am na yoon gi ñu nekk nii dafa bëri seytaan yoon gi ñu nekk nii musique bi dafa rax seytaan yoon gu ñu nekk ni bëgguñu cee dee yoon bi ñu nekk ni bëgguñu dee tam ñi ñu koy tegal ak luñ ko mën a def tamit loolu mooy dëgg ji mi ngi fi képp ku bëgg a jëriñu képp ku bëgg a xam amul lu rappeur xam lu yàlla xamut amul lu rappeur mun a wax lu yàlla waxut amul lu rappeur bind lu yàlla bindul poésie yàlla moo gën a poète koo gis Fatiha ba ci foo mën a laal tout est rimé tout est flow tout est stylé tout est punchline tout est next level tout est name dropping yàlla dafa punchline ba nga xam ne ay phrase am sax gars yi mën nañ téye benn phrase kii di gisee nii kii gisee ne kii gisee ne man mooy wër punchline damay dem wëri rappeur te yàlla ne fi koo xam ne auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin ku dàq riime kooku kuy wëri rim bàyyi fi loolu xam nga di naa fekk nga ku wëri rim bàyyi fi lii ñu ne nga wëri rimu Mollah Morgun ku dàq riime kii
tabat yadda abi lahab wa taba maana anu lahab taba maana kooku nga xam ni lépp lay rime xullu allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad ku dàq rime kooku ku dàq punchline kooku waaye faa leen caaxaani waay waaye wax leen nit yi dëgg waay lépp nag bopp waaye yow kan waaye wax leen ma waay yéen sama gars yi nañ wax booy dëgg waay kan moo dàq rime Allah kan moo ko dàq punchline kan moo ko dàq next level ak kan moo ko dàq wax lu véridique kan ci yéen kan la yàlla sàkk rek nga dàq koo wax nga dàq koo bind nga gën ko nekk poète sa waay poésie baa ngi fi poésie baa ngi fii de ku romb poésie bii poésie boo dem perte lii mooy vraie poésie kii moo dàq bind Mollah Morgun kii moo dàq bind Maxi Crési kii moo dàq bind Ibaabu Rapadio kii moo dàq bind Omzo kii moo dàq bind Billy kii moo dàq bind ko yàlla sàkk kii yàlla dàq bind kii lii dëgg lii mooy dëgg lu dul lii yëpp du dara nit nag mun nga yàgg xam dara bañ cee nekk ndax sa bànneexu bakkan ak seytaane bu la envoûté yàlla bëgg la dimbale ngay dox ci yoonam ñaan yàlla mu won la yoon nga cay dox di ca dox ba yàlla xamal ne la du lii la am lii jëlal lii loolu nag yàlla da koy choisir ci ay nitam ci ñam sàkk yàlla mooy choisir da ngay dox jëm ca yàlla bëgg la won la bu ma ko xamee tamit nekkuma ci woon nit yi xam nañ ni fornication baaxul mais ña nga ca c'est pas parce que nit ki da ko xam nekk ci rek ba xamu ko woon xam naa la ma ne woon xam naa ko waaye yàlla won na ma yoon wa ne ma lii la du lii ma nekk ci c'est tout léegi nag sama engagement moom bàyyi naa rap man Mollah Morgun te di ñaan yàlla dama doon julli di jàpp di ñaan di wird di gëstu di ñaan yàlla teg ma ci yoon ma bàyyi lépp lu bon lépp lu ma mun a fànq wala lu fagaagal ci yegg ci yoon yàlla xam loo ma ni rab bi ci la bokk yàlla xam loo ma ni rab bi ci la bokk ma bàyyi ko yàlla moo ma ko xam loo ne rab bi bokk na ci li la luy nar a nekk barrière ci diggante man ak yow yàlla moo ma ko xam loo mais bàyyi naa ko ci mën ci aay ci bàyyi naa ko ci xam ko bàyyi naa ko ci bëgg ko waaw loolu nag mooy jihaadu nag bàyyi naa ko ci mën ko bàyyi naa ko ci xam ko bàyyi naa ko ci aay ci lool ba mun a défier bépp rappeur sénégalais ne amul ku ma dàq bind amul ku ma dàq flow amul ku ma dàq rap mun naa défier bépp rappeur bu yàlla sàkk sama rap naa ko bay liggéey ci benn White House États-Unis di liggéey ci benn White House benn dimanche ñu am pause 30 minutes may dox di génn fekk booy rappeur yi ñoom ñëpp nekk ci buntu bi di rap anglais rap wër gaa yi wër seen saayfa yi billahi jiñ naa ko ci daraje Seydina Muhammad Quran laa yor maa tas saayfa bi man Mollah Morgun ay américain ñëpp dàq flow dàq olof laa tasee saayfa bi olof dama toog di déglu di taxaw di jege fekk dama génn fekk leen ci buntu bu ñu wër di saayfa ku la dàq saayfa nga ne ma kii la booy am flow booy ay américain laa la wax ñëpp xam nañ rap américain niñ mel ci rap may déglu di jege si mais bu ma nee yow gars yi di déglu barke alquran ba ma rabee ba pare ba léegi barke alquran keneen tegaatu ci baat dafa tas ak ay yuuxu yi way from man wow damn wax ji takarnaase billahi wallahi ñoom mënuñu comprendre ne yow gars yi yow da ngay liggéey fii comment parce que Sénégal Amérique ku gën a ndaw kuy fooyee rap sax day tekki ay booy yoo xam ne fooyee rap seen koñ rek lañ koy jaay seen i CD seen koñ rek dañuy tekki seen koñ booy wo ay Tatiana booy yoo noonu nekk ay Chicago ay booy yoo xam ne seen koñ yi lañ doon fooyee barke alxuraan
billahi maa tas saayfa bi barki laa ilaha illallah maa tas saayfa bi man dama xeeb Sénégal ak feneen nan laa xamee ooxo roxo booy espagnol yi freestyle ci mbedd ñu jàpp ma gëm ma chaque jour ñu ñëw seen oto sama buntu kër fëgg ma na ma kaañ dem te mu yóbbu ci ay concert ñoom ñoo ma xamal lu bari Espagne ñoo xam ne wëriwuma leen ci maa leen fekk ci mbedd ñuy saay fa moo tocce mi leen ba ñu leen mat ñu jël sama numéro di ma jël si suba ak ngoon guddeeg bëccëg suba ak ngoon guddeeg bëccëg barki alxuraan di ma jël si billahi wallahi suba ak ngoon guddeeg bëccëg billahi wallahi wa taalaahi sama waa ji man damaa rab ba bàyyi Sénégal ci rab romb leen ci rab di leen romb xam ni ñii excès guñu ci xam-xamu rab Siri Talla du ma bàyyi ci may fen mala yabal na ma seen kër pour ma dem xam ak ñoom jàngal ak ñoom gëstoog ñoom ci mbirum rab mu nekk booy bu yaru booy bu ma respecté tey dama koy gis buy wax ci rab day naan grand bi de bokk na ci ñi bu ma nekk ay jeune di jàng muy ñëw gàlle di wax waxu rab États-Unis rab foo ma yóbbu Corée du Sud foo ma yóbbu laa lax ma rab ba gaay yuuxu sama waa ji man dama mun rab quoi dama xam rab xam nag munu ma ko kese de dama ko xam nu ma ko xamee wu ma ko sama diine nu ma ko mënewu ma ko sama diine ñoom Jacobo Hernandez rab naa ko sax gars yi rappeurs yi ma xam jege ma dañ naan Mollah Morgun de Guyane lan waa xaar ma expliqué leen sound bi nga xam moom laa def ak Gaston bagit ragi tagit ci brain real niggas yi taamu def dara karpote rapote brain yi sapote xandal biit vandal it nandal nit waaye boo koy def ban technique nga doon dégg rap Sénégal ban technique xam nan lañ ko defee Gaston man dëmm bi lañ may dëmm bi ci rab dëmm bi Gaston dafa job biit bi cëf nekk fa merci Chérifou respect doom nday kontaan naa cëf nekk fa gars yi job seen biit ñu ne man ma génn ñu ne way ñuy werante nag gën bu ñëwee wër na ma boo ko ne am nga texte danaan am na texte non gën xam naa ne am na texte doo dëmm la quoi non nangam ma ñëw ñuy job seen biit maa njëkk a teg couplet te pourtant dama leen fekk foofu ñu job seen i biit ba pare rëpp maa njëkk a teg couplet sound boobu maa ko ubbi maa ko defar tamit maanaam Gaston moo ko biit nekk fa cëf gars yi ne ci studio bi ñëpp di waxtaan maa njëkk a teg bu ma demee ba ñëw toog gars yi tegal ma biit bi ne ma da ngay dëmb rek kaay teg ci bii ma déglu biit bi di teg ma ne yee taalal ma micro rek gars yi yuuxu ñoom cëf a ngi seede Gaston ngi seede ñëpp di yuuxu non gën bii moom boo ko tegee nga xam ni dëmm nga ma ñëw yo what up son bagit ragi tagit ci brain real niggas yi taamu def dara karbote rabote brain ñi sapote xandal biit vandal it nandal niit handal business yokku niit emo de demo gas sara marak gars yi studio ba tas Gaston ngi dund mi ngi may dégg cëfa ngi dund ñi ngi may dégg studio ba tas ñi jaar gauche ñi jaar droite ñëpp ne non kii dëmm la quoi nañ ko nangul dëmmam bi dëmm la yàlla moo ko def loolu moo indi après nag ci la Gaston commencé bind cëf sama kanam la bindee Gaston sama kanam la bindee te ñoo jooboon son bi maa ko njëkk a rab maa la njëkk a rab donc man damaa bàyyi li ma mën bàyyi li ma bëgg bàyyi li ma xam dama ko bàyyi parce que dama décidé topp diine islam yoonu yàlla kese bu raxul dara man loolu laa décidé te maa ngi ci sama bëgg-bëgg bu réew moo dina ma defloo ay live sama bëgg-bëgg bu réew dina tax ma xeex sama bëgg-bëgg bu réew bàyyiwuma ko bàyyiwaanuma ko parewuma pour bàyyi ko te yàlla waxuma bàyyi ko wonuma yoon mooma nee na ma bëggal sa réew jàppal sa réew fonkal sa réew ndamool sa réew moo tax fépp Sénégal laa fay ndamoo américains yi da bañ may romb yor seen forklift saa yu ñu ma rombee fu may liggéey dañ naan freiné ay wuda mais commencé làkk seen i anglais mënuluñu comprendre ne waa ji doon rap ci biti tas ñu saay fa bi moo nekk nii di rap yor ay kiyam di rap machine yi di machine rap machine
du rap nag rap mooy WRA moom mooy laxas moom la ñuy wax rap nga gis kaana yi di dawal seen forklift jàkkaarloog man arrêté freiné di ma big up sama waa ji Sénégal day suul ndaanaan de Sénégal coxorte moo leen tardel soxor gis ku mën ñu ne noo mënul gis ku aay ñu ne dangaa tardé gis ku am ñu ne noo amut soxorte moo tardel sénégalais bu la gën a tardé soxorte moo ko tardel yàlla na leen yàlla dimbale yàlla na yàlla raxas xol yi yàlla na yàlla setal xol yi yàlla na yàlla génn kiñaan ci xol yi waaye yàlla na yàlla tabbal leer ci xolu rappeurs yi maa ngi ci fight bi nag maa ngi ci combat bi je serai sur le terrain et je suis prêt à me déplacer bés bu Macky Sall pare pour jël 3e mandat te dinaa ñëwaat du même pas quelques mois incha allah je serai de retour sur Sénégal nekk ci front bi nekk ci combat bi di xeex di def ay live di wax ci injustice di wax ci lu Macky Sall di def di wax ci Macky Sall li muy waajal 3e mandat di wax ci injustice bi nga xam ni yooyu li may rap mooy enveloppé waaw loolu laa doon job foofu rap laa doon job di enveloppé bu ñu waa FedEx National foofu laa doon liggéey FedEx National Philips mooy jox FedEx National ay affaire FedEx National man rap laa fa doon def maanaam bu ñu indee affaire bu ñu defee produit ba def yëpp man maa ko doon rap loolu laa fa doon liggéey rap enveloppé affaire yi mooy yi ngay jot cadeau yi ngay jot ak affaire yi ngay jot ak yooyu loolu laa fa doon job liggéey man dama xam liggéey bëgg liggéey te di ko def du ma tricheur du ma rappeur bu tëdd rek ne rappeur laa donc il faut ñu avancer li ma mën a wax mooy combat bi maa ngi ci c'est un combat boo xam ne ñëpp képp kuy sénégalais muy rappeur muy musicien muy loo mën a doon da nga war a taxaw pour xeex injustice parce que Sen TV tey nañ ko def metti na ñëpp képp kuy gor Sen TV nañ ko def metti na Babacar Diagne ñëpp xam nañ ko Babacar Diagne ci lâcheté ci liggéey yu bon ci liggéey bu soxor ci liggéey boo xam ni sale boulot loolu lañ mus a def loo Babacar Diagne boobu si vous vous souvenez très bien nekk na fi directeur RTS jamonoy PS nekk na fi directeur RTS jamonoy PDS Macky Sall bu mu ñëwee fan la ko yóbbu États-Unis ba mu nekkee États-Unis n'est-ce pas mu nekk fa ambassadeur bu mu nekkee ambassadeur moom moo fi rapatrié Assane Diouf tey indiwaat nañ ko mu nekk CNRA moom moo tëj tey ji Sen TV mu injustice boo xam ne yii yëpp warul romb Sénégal ñëpp di ko seetaan lii yëpp warul romb Sénégal gars yi di ko seetaan soxna si man maay man la j'ai droit à dire je parce que cette décision me revient bu la mettee tu dégages vraiment dugg ci Facebook jàmbur dugg ci live jàmbur naan non tu dis je va te faire foutre dégage c'est mon Facebook non c'est mon WhatsApp je dois dire je rien à foutre de tes idées bu wax ji bëree je te bloque tu dégages sama Facebook la sama portable la man maay man bu la neexul tu dégages j'en ai rien à foutre ok on continue injustice bi nga xam ni moom la Sen TV di dund war na metti koo gis dañu wax ni xeesal publicité xeesal moo tax ñu tëj ko mais c'est faux mais parce que ils ont reçu juste Sonko lañu recevoir loolu moo leen metti moom metti gouvernement bi ñu teg leen droit de veto indi leen ay problème tëj seeni télé tëj seeni rajo c'est pas normal xeesal buñ publicité waaye tradipraticiens yi nga xam ne chaque jour ñi ngi ci télé yi RTS TFM fu ne naan sàmb cri koro man damay faj biir buy metti biir buy daw sida kwashiorkor damay faj mais tradipraticiens yooyu nag loo leen ci xam tradipraticiens yi nag loo leen ci xam
kii di joxe publicité xaalis ne moom day faj sida ne day faj jàngoroy kajoor day faj biir buy daw mais xanaa loolu moo gën a garaaw xeesal te pourtant day daw RTS te pourtant de Samba Kiri Koro day taxaw du docteur amul ay licence amul dara taxaw di wax ni moom day faj lépp ñëpp di ko déglu lu tax waxuñu ci ñu bàyyi noonu comme kee mooy kumba amul ndey ñu indil ko ay problème léegi nañ dem léegi yéen a ngi romb Sénégal ay tableau publicitaire sàngara ñëpp ñi ngi romb ay Sénégal jamono ji fépp ay tableau publicitaire la yoo xam ne dañuy publier sàngara waaw lu yàlla wax ci sàngara sàngara mun na gën a dagan yamba sàngara mun na gën a dagan xeesal dama leen di laaj c'est une question te pourtant gouvernement bi mooy accepté publicité yooyu TFM da koy def sàngara fépp tableau publicitaire yi mi ngi am Sénégal partout man romb naa ko ay flag ay lu ne gaa yaa ngi fay jaay sàngara bu bon bii ñu naan ko Jakarta jeunes yi di ko naan kon léegi mun ngaa publicité un tradipraticien publicité ni moom mun na faj lépp TFM di publicité lu ko neex ngay romb Sénégal tableau publicitaire yi partout après ñu bëgg a tere nit yi ne waa Sen TV dañ ko tëj parce que dañoo publicité xeesal loolu injustice la et les Sénégalais ne doivent pas se laisser faire ñoom ñooñu di tere xeesal boo demee sax seen jabar yi dañuy xeesal ñooñu ne dañuy tere ñu tëj télé jàmbur ndax publicité see xeesal dama xool seen jabar yi ak seen gel yi dañuy xeesal dañuy diw dañuy leeral donc ay injustice la yoo xam ne képp ku nekk war nga ko xeex lii nag dañ koy xeex on est de tout cœur ak Sen TV te lii lépp dañ koy xeex Macky Sall di préparer 3e mandat te ñun pare nañ préparé wu leen billahi waa ji dina poser candidature billahi wallahi waa ji dina poser candidature ndax bu dëggoon dañ naan ko da ngay présenter wala doo présenter du ay du ma ne wii du ma ne non da naan je ne me présente pas constitution bi accepté lu ma ko nangu lu ma ko donc je me présente pas du me présenter donc waa ji mi ngi présenté parce que gis na ni président Guinée mi ngi préparé gis na ni Côte d'Ivoire ña ngay préparé kon na ñëpp préparé wu na ñëpp préparé wu pour 3e mandat xeex dinay am de dëkk bi dina doon vrai foutoir de merde dina tàng jër parce que waa ji dina taxaw ne damay def 3e mandat constitution bi moo ma ko wax te mi ñuy junju te junju nañu junjaat ñu kon soyez prêts que tout le Sénégal soit prêt soit déterminé ñu pare pour fight ak Macky Sall ba dee rek laa la wax ba sangoo suuf ne du fi def 3e mandat la ñuy wax nag ay alibi la rek fenn ay Sen TV dañoo publicité xeesal TFM dañuy publicité TFM la ñuy publicité sax a gën a yées chaque jour seen ñu ngay jàpp sañu xale yi di leen détourné di leen fooloo di leen caaxaanloo di leen kii yaa dàq woy kii moo dàq woy kii moo ko mun kii nangam détourné sañu xale yi def leen ay pervers ñu war cee waxuñu ci ñu dem di tëji télé parce que juste ils ont invité Ousmane Sonko te buñ sañoon kenn du wax ñoom rek ñoo nekk ci télé bi Macky Sall di ñu fenam yooyu nga xam ne chaque année chaque 31 décembre mu ñëw duulu tooy xat dem Sonko ñëw nekkee fële à côté ñu ne non yàlla mooy wax te bu yàlla day wax kenn waru ci teg baat comme si moom c'est le Dieu ah oui dañ ko def yàlla ñoom comme si c'est le Dieu bu waree wax kenn ñëpp a war a noppi pourquoi président par défaut woy sàcc suñu élection triande voté loo ay xale sa jabar sax day xeesal yow dégluwuñ la on te respecte pas on te respectera pas Macky Sall va te faire foutre ñun xaaruñu la ci dara tu te prends pour qui jàpp ay doomu jàmbur tëj ci kaso bi ana tey Guy Marius Sagna ana ñoom Leuz ana ñoom Ousmane ñëpp ñi ils sont en prison jàpp doomu jàmbur tëj ci kaso bi jaay doole jàpp télé jàmbur tëj jàpp rajo jàmbur tëj
taxaw ne yow rek yaa war a wax yow rek mais tu te prends pour boo fiy def troisième mandat nañ Dakar sa maam man maa la wax loolu te ñun pare nañ gaa yaa ngi commencé def ay comité partout di wut ay WhatsApp gaa yaa ngi waxtaan seen biir ñi ngi préparé révolution bi boo fi taxawee ne da nga def troisième mandat bi dinañ ñàpp sa maam ba nga xam ne lépp dëgg la yow Macky Sall yow laay waxal rab moo ay téye micro yeeg di rab non mais ñun ñi on est sur le terrain on sera là exactement aussi waa day sponsoriser seen téléfilm ay 2STV ay keneen na nga jàpp seen TV tëj mais c'est dommage quoi c'est dommage parce que Sénégal duñ xeex injustice da nga gis ay yenn affaire mais mi ngi ñëw de Sénégal xawma ñoom de waaye diaspora ba gaa yaa ngay dajaloo gaa yaa ngay def ay groupe gaa yaa ngay def ay WhatsApp fu nekk nii benn combat am la am kenn la def ennemi muy Sonko il faut l'éliminer loolu lay wax il faut l'éliminer gars yi déjà ñëpp seetaan nañ ñu la seetaan 300 personnes Sonko 8000 personnes ñoo ko seetaan 8000 personnes nga gis gars yëpp gis nañ ko bon y a pas photo dama noppaliku ji bu dee gor nga sax nga ne gars yi je démissionne bugguñu ma damaa sàcc seen élection yi bugg leen ma je démissionne yow yaa ngi télé bi ñëpp di seetaan ma rombo 500 personnes ñëpp seetaan nañ ñu seetaan sa discours de la nation bi discours de la merde wey ñëpp seetaan nañ ko 300 personnes nga am 300 personnes ñoo ko seetaan Sonko il est arrivé jusqu'à 8000 et quelques personnes yow 300 yow amoo sax 3000 300 waaye tu es vomi Macky Sall tu es vomi par la société tu es vomi par les Sénégalais demal noppaliku ji yow xanaa doo goro doo démissionné nga joxe pouvoir bi dara xamoo ko defoo fi dara yàq suñu réew jël sàcc libéré jël sàcc protégé leen jël doomu les dignes fils du Sénégal tëj leen ci kaso yi mais vraiment Macky Sall vraiment doo rus quoi billaay bu ma newoon man réew mi ma fal ma ñëw def discours de la nation am 300 personnes xool kële keene ma ne réew mi falu ko am 8000 9000 personnes non su discours de la nation dama ciy boole sax démission parce que Senghor moom si 31 décembre la démissionné woon kon dama cay boole xool ne waa ñii 300 personnes may suivre non à partir sax léegi je démissionne nga def ni Senghor sax ñàkk jom sàcc boo xam ni jéem a xool noo protéger sa rak jéem Aliou Sall détourné sañu 6000 milliards noo protéger say sàcc yi nga àndal sa waaye doo raw de yow doo raw de ñu ngi lay xaar nag ak sa troisième mandat sa troisième defal ñëwal moom ngay préparé xam nañ ko parce que gis nga président Guinée ba ngay préparé gis nga président Côte d'Ivoire ba ngay préparé nga ne non ñii ay nooy neex nañ bi boo ko defee parce que alxuraan laa la wax tu auras affaire à la jeunesse sénégalaise maa ngi lay dànkaafu nag bu dee góor nga rek bu dee góor sullu nga yow Macky Sall man maa la wax génnal nga ne da ngay def troisième mandat dinañ téegal sa maam man maa la ko wax te man maa ngi ñëw nag man maa ngi ñëw jotagul ne mais ñi ngi koy préparé parce que xam nañ ni moom ngay préparé comme moom ngay préparé ñun tam ñi ngi koy préparé ñëwal rek di nga xam ñan ngay fekk ci mbedd yi bii moom ñun sénégalais ñoo koy jël en charge xeex leen injustice sama gars yi xeex leen injustice taxaw leen pour injustice jóge fi ngir yàlla li laay war a suuli li am metti na doy na waar xeex leen injustice la ñuy jàpp ay président jàpp ay doomu jàmm di leen néewal doole di leen toroxal jàpp ñiy tëj ci kaso tëj télé tëj rajo ñiy toog di seetaan di añ bu suur di naan ba màndi waruñu quoi sincèrement waruñu sama gars yi waruñu de parce que nag lii dal kële nga toog di ko reetaan ak a seetaan ci yow lay mujj de defoon nañ ko fi waa Walfadjri yàgg nañ tëj seeni télé ak seeni rajo di ko yàqate di leen agressé am ñu seetaan tey ci seen TV la instant yi waa TFM ak waa 2STV ils sont avec le pouvoir kenn du leen laal ils sont bien protégés tey c'est Sen TV parce que Sen TV moom mooy télé peuple bi mooy télé ak ay Walfadjri ñoom la ñuy jàpp di néewal doole ko toroxal donc nañ taxaw ñun temb nañ jël suñu destin en main taxaw temb wan ni Macky Sall ça passera pas ce troisième mandat là wallahi ça passera pas doo Condé te doo Ouattara malgré que ay vrai imbécile ngeen yéen ñetti ñooñu ay vrai imbécile ay valet de la France ay vrai xaju xaram sàcc suñu élection
ñun sénégalais ñi ngi préparé ñun les sénégalais ña ngay préparé une très grande révolution mandat moom di nga jéem di nga poser 3e mandat mais doo ko fi def c'était comme Abdoulaye Wade fera 3e mandat man góoma loolu du def 3e mandat dina poser candidature dina ne day poser candidature fa la dëkk bi di tàkkee dëkk bi day tàkk à feu et à sang bés boo fi taxawee ne da ngay def 3e mandat Macky Sall maa la ko wax dama ne bés boo fi taxawee ak sa fan yi nga nekkee nii ay du ma ne wii du ma ne non dama ne bu ma nee wii sama élément yi ñoom dañuy mer bu ma nee non peuple bi lañu gën ci bedd bi sa élément yi ñoo la fal peuple bee la fal foofu nga ñàkk respecter peuple bi bu fekkee wii pour sa famille ak non pour waa réew ma ban ngay def wii boo xam ni boo ko defee pour sa famille bañ a mer la non boo xam ni boo ko defee peuple bi yëpp mer ban nga war a jël kan moo la fal peuple bi kan moo la fa teg peuple bi donc peuple bi nga war a rendre compte mais munoo sacrifier peuple bi jox leen non parce que bu ma nee wii wala non bu ma nee wii sama nguur dañuy mer bu ma nee non peuple bi kan nga war a choisir yow yaay xaj yow yaay imbécile Macky Sall yow yaay imbécile kan nga war a kan entre le peuple et ton ministre yoo xam mun nga leen dàq suba kan moo la ci fal benn ministre dàqu la benn ministre falu la donc tu devais choisir le peuple de dire au peuple de dire le peuple la vérité telle que la vérité quoi qu'il en soit ne leen da ngeen maa faloon pour ñaari mandat def naa ñaari mandat yi pare naa ci sama ministre nañ mer sama député yi nañ mer I don't give a damn ku ci mer ma dàq la teg keneen parce que ñooñu c'est pas du ñu nga xam ni boo leen bàyyee rek amul beneen ñaata ministre nga dàq jël yeneen ministre donc ministre buy mermelu nga ñuus ko ci xaj indi keneen parce que ministre yi ñëw nekkee wuñ fa seen bopp dañ fa ministre yi sax dañoo bëgg a xam ministre yi sax dañoo bëgg a xam mais loolu warul jàll normalement ba nga nee du ma ne wii du ma ne non le peuple bi waroon kenn ñun ñëpp dañoo war a nekk ci mbedd yi normalement ba nga nee non du ma ne wii du ma ne non boobu la dëkk bi commencé waroon di tàng parce que tu as joué avec nous tu nous as pas respecté et da nga ñoo saaga da nga insulter le peuple ne sama ministre yi yaa leen fal waaye ñun ñoo la fal peuple bi ëpp doole ministre yi ndax ministre yi sax ci peuple lañ bokk ça c'est un mais ñun amuñu yow amoo pour rendre nu mu tuddati di delloo di gën a expliquer di xool ci lu neex ministre wala lu naqari ministre yi pour sacrifier ton peuple mais yaay imbécile mais yow yaay xaj vrai lâche nga Macky Sall mais nag dama lay xamal ni jàppal ñi ngi ñëw wallahi la azim peuple baa ngi ñëw de man gars yi ñu may dégganteel ñi mooy boole ci whatsapp yeeg yooyu gars yi ñi ngi préparé ay affaires yoo xam ni révolution vrai boo xam ni nasaraan newul ci ginnaaw révolution ak alalu gars yi ñàkk ñi ngi booloo ña ngay whatsapp ña ngay def gis nga gars yi di juux ñëpp ay ñëwandoo diaspora bi dinañ ñëw ña nekk bitim réew ñëw boole ci Sénégal di boo fi taxawee ne da ngay def waxuma la ngay dem jël troisième boo fi taxawee ne da ngay def troisième mandat dinañ la ñuus ba ñuus say doom ñuus sa jabar ñuus sa dinañ ñàpp sa maam ba nga xam ni lépp dëgg la waaw léegi nag ñi ngi lay bàyyi nag di la déglu ba nga wax fi waxu troisième mandat sama gars yi maa leen di ziar di leen bégee jaajëfaay di kontaan baax ci yéen quoi jaaraama je serai là bu laajee wàcc si terrain bi tam damay wàcc si terrain bi du jamono ji nag du jamono ji Macky Sall mi ngi dànkaafu ñu koy dànkaafu Macky Sall dañuy jéem a napp ci ay wax ñu koy jéem a xamal ni pare nañ du jamono ji nag pare leen jamono ji moom du ay génn ñu lay jàpp ngay kii non xeex bi dëgg man injustice moo ma gën a metti injustice bu ma gisee ku koy subir damay mer comme Sen TV lu leen dal nii non sama xol neexul comme Guy Marius Sagna li ko dal nii sama xol neexul ay ñoom Ousmane ay ñoom ay booy yum àndal sama xol neexul injustice laa gën a bañ ci lu yàlla bind mais nag on verra bien billaay boo fi taxawee naan troisième man te nga libéré doomu jàmbur yi vrai lâche nga dem jàpp sa frère sàcc bi Aliou Sall imbécile de sàcc voleur famille sàcc bu ngeen bokk famille sàcc yi ngi deretu sàcc law seen yaram yi ay vrai sàcc ngeen jaajëf gars yi peace nekk leen si jàmm